asalaamaaleykum àdduna maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar di leen bëgg di leen wax ne leen saa su ne rek li ma leen di wax émission li ci ngéwél gi bàyyiwuma kenn bàyyiwuma tubaar fakàlla murid bi bàyyiwuma tijaan bi bàyyiwuma tëggkatu sabar yi bàyyiwuma tëggkatu tama bàyyiwuma kenn bàyyiwuma benn artiste bu loolu yëpp weesoo maa ngi ñaan ci barkeb Seexul Muntaxa Mbàkke maa ngi ñaan ci barkeb Seexul Xaddim borom màggal gi maa ngi nuyu ñi nga xamante ne ñoo nekk ci prison yi yal na leen yàlla defal jàmm yal na leen yàlla may xol buñ ko muñee yal na leen yàlla suturaal ba ku ci nekk dellu ci sa biir njaboot képp ku def ak képp ku deful waaye tamit macha allah fatubaarikàlla ñi nga xamante ne ñoo nekk ci lalu hôpitaux yi maa ngi leen di ñaanal yal na leen yàlla saafara képp ku am jàngoro bu nubb ak jàngoro bu feeñ yal na ko yàlla saafara waaye tubaar fakàlla maa ngi nuyu àdduna di nuyu Sénégal di nuyu sama sang bi Balla Aïssa Boury Serigne Mbacke maaram Serigne Abdou Karim Mbacke yàlla na fi yàgg te wér di nuyu waa Sénégal gépp macha allah fatubaarikàlla tey nag ki ma invité jarta laaj ki ma invité jarta présenté ndax su ma nee tubaar fakàlla gaynde Baxdaad gaynde Géejawaay àddunaa ko xam taar kàlla ma invité ko nag ci loo xamante ne nii su ma ko ci laajee réew mi day yëngu muy taalibe Serigne Saliou bëgg Serigne Saliou fonk Serigne Saliou léppam doon Serigne Saliou awa maa ngi lay nuyu maa ngi lay ziyaare bu Serigne Saliou. waaw ñu sant yàlla bu wér a wér caala di sant suñu ñaari waajur di santaat Serigne Saliou Mbacke sama sëriñ bu tedd bi caara maa ngi lay fay. awa nga nekk taalibe Serigne Saliou su ma nee taalibe Serigne Saliou du ma ko wax ñaari yoon ndax àdduna bi yëpp xam nañ ne taalibe Serigne Saliou nga ma invité la fii nga xamante ne mooy Diama TV ci lan laa la invité ak ci lan la ñuy waxtaane lépp lu dul Serigne Touba du Serigne Saliou dañ koy jël tegee ko ne nga dugg ci màggal gi nekk ci weeru safar nan nga koy dundee ak nan nga koy préparé gaynde Serigne Saliou bi. waa santati yàlla rek di julli ci yonent bi di ñaan Sëñ Muntaxa Mbàkke yal na fi yàgg te wér. ne ko di ñaanal Sëñ Muntaxa Mbàkke yal na fi yàgg te wér. Sëñ Abdou Karim borom màkkaan ma xalaa yal na fi yàgg te wér. di sant suñu ñaanu waajur waa caara ñu dañoo judd ci murit nag. dañoo judd ci murit ñu yar ñu ci murit. naap ñu ci murit ñu ay taalibe Serigne Saliou. awa lu la booleeg Serigne Saliou. Serigne Saliou li ma booleeg moom dafa rëy caara. ndeysaan. ndax sam papa ja yal na xippee ji àjjana fi daw si. amiin waay ak bépp way dawloo. amiin waay. loolu boo ma ci woowee damay sawar. sam papa ñoom waa Daaru Xuddoos lan mu naab ñu ci yoonu murit ñu yaru ci ñu teetañu ci. ndeysaan te ci lañ màgg loolu lañ xam. macha allah suñu baay bi yàlla na ko yàlla xare àjjana te yeexe ñu fi mu ne gënal ko fi mu jógee àllaaxiraam dàqal ko àddunaam. Baye Séga Ndiaye baaxkat boobu nga xamante ni tubaar fakkaale ki mu juróon ak ki mu jurul kenn xàmmewu ko mu doon tubaar fakkaale kilifa gu ñëpp bëgg kilifa goo xamante ni tubaar fakkaale àdduna la. awa nga nekk gaynde ak Serigne Saliou yàlla nga ne Serigne Saliou ni la yàlla boolee ak moom dangaa gis Serigne Saliou bëgg ko wala dangaa gént Serigne Saliou wala dafa am jaar-jaar boo jaar ak Serigne Saliou. waa jaar-jaar ak Serigne Saliou ci ñun dafa yàgg. ndeysaan ndax xam nga boo juddoo. sa papa doon murit. sa yaay doon murit. say famille yépp doon murit. macha allah. maa ngi sant di rendre hommage tamit sama waajuru góor. di ko ñaanal yàlla gudd fan. di ko ñaanal yàlla fa mu tëdd yal na oyof ci suuf oyof ci kawam. ak bépp way dawloo. amiin waaye amiin waaye. bàyyi nañ fi nag waaye jooy nañ ko nag waaye nag suñu rakku papa ji nga xam ne mi ngi ci biir kër gi. doon bàyyi góor suñu papa jooju mat nañu bàyyi. taxawu nañu. macha allah yiir nañu. ak suñu tante yi fa nekk mu ñoom sagar bee. ndeysaan soo ma woowee ci yoonu Serigne Saliou nag dama ciy sawar lool. ndeysaan awa màggal gi pare nga ko wala dangay xaar. waaw ñun pare nañ bu yàgg. loolu dangay laaj wala dangaa bëgg a. dangay dalal laate wala dañ lay dalal. ñun dañuy dalalaate dañuy bernde. dingali. man nee naa tabaski du sama effectivement. tamxarit du sama effectivement ci la bokk nag. man màggalu Tuubaa mooy sama effectivement. kon mën naa ne pare nga. pare naa bu yàgg. ndeysaan. di xaar gan yi ñu def ko comme nañ ko daan defee rek. comme niñ ko doon defee dugg ci bismillaahi rahmaani rahiim génn ci alhamdulillahi rabbil aalamiin. awa nga daal di wax léegi ndeysaan wax bu am solo ndax nag tubaar fakàlla buñ ne awa daaru mu Serigne Saliou àdduna xam nañ ko awa nga jaayante ak Serigne Saliou ma lay gis ngay def 4 avril bi sa kër di jaayante safar gi di jaayante lépp ngir jëmmi Serigne Saliou lépp lu la waaye naxee ci Serigne Saliou dangay nangu. waaw caara loolu moom soo ko waxee ba ma ci woowee damay kontaan. ndax 17 Afrique boobu lañu am. sama kër dama ko doon def di segg ay café. dem di togg ay añ.
te ñaan naa yàlla dem ba yow ay gileem ak nag sama buntu kër boobu man sëñ Saliou rek laa moom laa bëgg amiin waay barke Sëriñ Touba amiin waay ndeysaan nga dem ba yeew ay gileem ak ay nag bi ngay def 17 avril bi da nga koo commencé xar wala da nga koo commencé lan loolu dangaa xëy rek daal di koy kiino yoruma woon dara ndeysaan mbiskit laa def ak café bi nga koy jëkk a def barke Sëriñ Saliou ndeysaan lakk lu mat leen te ren dama daan maa ngi togg ay añ te fas yéene naa bu ñëwaatee ma yeew nag ak gileem barke Sëriñ Saliou bilaay di nga ko def gis naa ko sëñ Saliou sama sëriñ di nga ko def ndax sëñ Bamba amul tànk ginnaaw ndax sëñ Saliou li ma booleeg moom dafa bari caara damaa dem ba Touba màggali bi ma màggalee ran bi ñuy ran Touba noonu ma daw buruxlu benn meer ba max ma te xam nga tamit ku rang ba ci fajar ba tey ngir bëgg a gis sëñ bi ma bëgg ñu dugg ba ma maxee ak sama xadar ak bëgg a gis sëñ bi rek benn homme de tenue daal di may woo ne ma kaay taxaw nit sama wet ma taxaw mu ne ma bul coow taxawal ma daal di taxaw bi ma taxawee mu ne bu ñuy dugg dinañ ne suñ soxna nga ma daal di dugg ñu dugal ma ndeysaan maa ngi fekk Sëriñ Saliou mu toog ñu tegal ko pañe gura ndeysaan mu téye benn xale jigéen du ko jox loxo nag ma taw toog ñu tibb ci gura gi jox ma moom Sëriñ Saliou mu tibb ci gura gi jox ki nekk ci wetam kooku daal di may jox gura gi ndeysaan ma jooy nag génnaat ne meer bi mu ne ma man ko am ma may la ci gura gi ma Sëñ Saliou jox ndax amaan ni ma ko siyaaree doo ko siyaaree ndeysaan gura googu keroog egsi wut suñu kër wallaay du fa egsi lu ma am Sëriñ Saliou rek wallaay damaa bëgg Sëriñ Saliou ndeysaan te ñaan naa yàlla ak yonent bi jëmmi Sëriñ Touba Mbàkke di bernde goo xam ne àdduna bépp a koy yëg ndeysaan ay cantaakun lañ wallaay yu mag sax ndeysaan aw ak Sëriñ Saliou am jaar-jaar ndax soo ko bëggee yëngal da nga bëgg a tooyal xolam da ngay dugg ci Sëriñ Saliou boo duggee ci Sëriñ Saliou rek bàyyi Sëriñ Moustapha Saliou xolam day daal di sori lool xolam day daal di fees tarkal la ndax nag Olof Njaay nee na ki koy mën ak ki koy jéem du nu benn te pataas dama dàqal pompiteer kun ci yóbbu tribunal bi sa avocat baaxee doo fa yàgg te kenn du Sëriñ Saliou kenn du Sëriñ Bamba tubaar fa kàlla mu jaayanteeg Sëriñ Saliou awa boo demee Touba gan ñi ni ñuy bëree indi seeni doom ñi nekk ci kër gi ñi nekk fee ñi nekk fee nan ngay dundee lool da lay déranger wala da nga ciy bég mbégte rek ndeysaan mbég gi may mbég bis boobu mosuma koo bég wallaay gan yi di ñëw may jóg naan leen ndax lekk ngeen naan ngeen tëdd ngeen sangu ngeen sama xol bi day sedd guy jaar day mel ni maa ngi màkkatal mu karam dëgg la barki Seexul Xadiim ndeysaan gan yooyu dañ ciy am fierté suñu xol yi dañ ciy sedd ndax ay gan ñëw nga bernde jox leen ñu lekk jox leen ñu naan nga tàggatoo ak ñoom ci jàmm man de vraiment sama xol bi day sedd guy barki Sëriñ Touba ndeysaan màggalu Touba nee naa du ma dese dara wallaay lu ma am dama koy def ci Sëñ Saliou ndax man Sëñ Saliou dama koo bëgg wallaay dafa leer dama koo bëgg ndeysaan awa nga bëgg Sëriñ Saliou loolu leer na àdduna ne awa mu Sëriñ Saliou ndax kun dàkkatale Sëriñ Saliou rek am nga ci Sëriñ Saliou dara tubaar fa kàlla ñu bañ ko ba naan awa daaru mu Sëriñ Saliou nga doon nag gaynde doon noobul sa waajur bu góor bëgg la àdduna bi yépp xam ko bis bi ñu la joxee sa nouvelle waajur bu góor nu mu la def caara ndeysaan lu rëy rek lu tiis caara kooku moom maa ngi santaat yàlla bu wér a wér a wér a wér di sant Sëñ Saliou Mbàkke di sant samay ñaani waajur di wax onsu billaahi mina seytaane rajim alhamdulillahi rabbil alamin rahmaani rahim maaliki yawmi diin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'iin ihdina siraatal lazii siraatal mustaqiim alayhim maxduubi xayri wala daalina amiin amiin sama waajur woowu chaque jour dama koy ñaanal Taara laaj nga ma ci loo xamante ni tey laal nga sama xol ndeysaan Taara sama papa moom rek lañ xamoon mu yar ñu ci diine yar ñu ci lislaam yar ñu ci ngëm-ngëm ndeysaan yar ñu ci doylu kooku Baay Faalu Sëriñ Tuubaa la woon ndeysaan waa kër Daaru Xuddoos laal nga ma tey Caara sam papa fi ma tegoon masha Allah fa la teg doomam yépp sax waaye daa nekkoon sama xarit ndeysaan daa nekkoon sama xarit moo tax ma leen wax rek chaque jour rek ñi ci dese ay waajur
nañ téye seen waajur yi bu baax a baax a baax a baax ndax waajur moom gàllaaj am na waaye waajur bu la ñaanalee ba tifli la bul tiit dara bu ragal dara te man wax dëgg yàlla sama baay ba bàyyeel na ma loolu moo ma booleeg nit ñu baax ñi ndeysaan macha allah daal sama papa daal caara nday mënuma cee wax lu sori ndeysaan Awa Daaro sa papa mënoo ci wax lu sori ankay li nga wax ci sa papa lu sori parce que buñu ne Awa mu Serigne Saliou nga dund ak sa waajuru góor xëy benn bés rek tey bu leen nit naroon a tàqale dina metti lool yàlla suñu borom mi nga xamante ne moo ñu fi indi te heure bu ñu soxlaa la ñuy dem moom mi dem ñàkk faydaam yóbbu ko waaye ñun ñi fi des suñu njàmbaar bàyyiwunu fi mu doon sa waajuru góor ngeen dund yéen ñaar loo xamante ne nii mën naa ne sax Awa dund ko kenn ci àdduna ndax heure boo waxee ne sama papa sama xarit la heure boo waxee ne sama yaay sama xarit la nan nga dundee waxuma sax sa gaañu papa mais sa papa biñ la annoncé rek ne la feebar na waxuma laa nag jour bi ñu la koy tàggee ne la sa papa génn na àdduna. alhamdulilah rabbil alamin caara muy bis bu metti di bis bu tiis lekkatuma woon naanatuma woon ndeysaan tele laay waxee samay doom baay ak may seetaan ñu baax lool nag sama doom baay yëpp maa ngi leen di sant ndeysaan ñun dañoo bokk loo xam ne chaque jour li may wax rek luñ mënta séddoo ba pare yàlla defal ñu loo xam ne moo raw alal moo raw ay kër mu ñu juboo ñun ñu bokk baay macha allah dañoo juboo macha allah macha allah sama papa bi mu feebaree lekkatuma woon naanatuma woon ba bi ma ko mujjee seeti rek ma toog ci wetam mu ñaanal ma dan ma Awa demal ndax yaa ngi ñëwaat nekk te jour boobu laay mujjee gisante ak moom la Awa demal yaa ngi ñëwaat waaw nekk te jour boobu laay mujjee gisante may delluwaat foofu am ma sama ko ne gaañu na muy lu ma metti nag lu ma tiis ndeysaan te xam li ne la gën a nag metti ci sa àdduna loolu ci la loolu ma gën a metti ci sama àdduna moo gën a metti ci sama àdduna sama taawu yaay tam ma koy ziyaare bu baax a baax di ko ñaanal yàlla jàmm muy seex kooku toog na fi di ko faj ndeysaan ndeysaan ba li naan tàggutoo nit ak waajuram rek eggagul sax bi mu jëlee avion ndeysaan ba egg ci la paa bi nelawee macha allah kooku ñu koy ñaanal yàlla defal ko jàmm amin waaye amin waaye dolli ko sutura amin dëgëral ko amin waaye toog ba lim sonn ci waajuram bépp ndeysaan moom seex sama taawu yaay boobu macha allah doomam yi sonn ko ci ñoom barki seexul xaddim Awa nan nga dundee ak sa yaay sama yaay sant yàlla rek ndax comme sama waajur bu góor laa fi nekkaloon ak sama yaay nekkatu fi sama yaay moom ni may dundee moom gën koo jàppaat rek gën a feddliwaat sama kóllëre ci moom rek di ko ñaanal nag mu gudd fan ak wér ak bépp yaay rek sa famille nan ngay dundee ak ñoom sama famille moom ni may dundee ak ñoom sant yàlla parce que famille yi léegi macha allah da ngay gis noonoo bi bari na xuloo xeex rawatina ay doom baay waaw loolu nag caara géwal ñun moom loolu daluñu moom loolu moom daluñu tey boo duggoon suñu kër mënoo xàmmee kii ak kii ñoo bokk ndey ak baay ndeysaan sama papa ay doomu rakkam tamit mënoo xàmmee ni kii la jur wala kii moo jur sama doom sama ay doomu rakkam yooyu kon loolu sant yàlla la dëgg la ñun moom loolu daluñu moom ndeysaan Awa Daaro yéen ñëpp benn ngeen dafa mel ni yéen a bokk ndey bokk baay ñooy xàccandoo di dóorandoo man nag damaa nekk seen yaay ndeysaan man nee naa leen ñoom maay seen yaay maay seen maam ma sant yàlla bu baax nag julli ci yonent bi ndax loolu am na ñu yor ay millions te amuñu ko dëgg la samay doomu rakk ak samay doom tey mënoo leen a xàmmee kon loolu sant yàlla la ndeysaan lan moo tax nga am ay doom baay yu bari te saa bu diggee Awa Daaro rek muy vidéo muy lu mu ci mënti am day simpi tudd baay baay waa caara kooku moom liñ naan mbokk bu ne am na xarit dëgg la wax dëgg yàlla ñoom ñëpp samay xarit lañ ndeysaan waaye moom daf maa bëgg nag daa napp ci man fasu naaru góor na ci raw daa napp ci man salaamaaleykum salaamaaleykum salaamaaleykum. allo oui. salaamaaleykum émission. maaleykum salaam émission da Awa Daaro bi. maaleykum salaam yaay booy ñoo ngi lay ziar noo tudd ak fooy wootee. man maa ngi dëkk Daaru Rahman 2. Mara Ousmane 2. man Nogoy Ndiaye magi Awa Daaro. Nogoy Ndiaye magu Awa Daaro bëgg nañ la ziar la magu jàmbur. kontaan naa ci sama rakk bi. ñoo la gën a bëgg macha allah ñoo la gën a bëgg yaay booy. nee naa ko ci kaw ci kanam rek nag. amin waaye Awa waxal ak moom amin waaye.
Njaay jaata. waaw Njaay jaata kontaan naa. Njaay fay naa la Njaay sama doom baay jooju. waaw ci kaw ci kanam sama xale ñëpp a ngi teewlu. yow nee naa la yow dañoo bokk baay waaye yow sama taawu yaay nga. barke Sëriñ Fallu Mbàkke ci kaw ci kanam. maa ngi lay ñaanal jàmm ak gudd fan ak wér. ñaan gërëm nga jóge waaye bi ñu ne la ñu bëgg. Fallu de sëñ Fallu na ñu ne la ñu bëgg. waaw la ñu bëgg. su ko defoon sëñ Fallu na ñu bëgg. waaw kontaan naa Njaay jaata. waaw la ñu bëgg. jaay nga jóge waaye ñu la ñu bëgg. waaw lii moom lii dara fayu ko. barke sëñ Fallu Mbàkke kontaan naa sama wàcc yaa ngi teewlu. wallaay Njaay jaata mooy nuyu Atsa bu baax a baax. nuyu ma nag ci la dalal. waa di nuyu Fallou Baye Mbène. nuyu ma bandi gëlëm. waa di nuyu Atsa bu baax a baax a baax. waa ñëpp a ngi nii teewlu de. waa di nuyu sama turandoo boobu na nga xam ne Njaay jaata boo ci yàqoon dara tey duñ ma fa tudde doom. alaay la yaa ko. barki yonent bi yaa ko yow moom moom. rek nga ma jox. waaw yaa ko moom. ñu bokk baay yal na la yàlla defal jàmm. amiin yàlla nañ toog Njaay ci kanam jaata rek. bañ di la yóbbu Kaala Màkka gi barki Seexul Xadiim. amiin naa Njaay. awa xëy xooxuloo yor danaa sant Njaay waaye yoroo di koy njaayeen ndax xëy xooxuloo moom mastoo kenn dajoo kenn bëgg sëñ Saliou nag ba mu jeex bëgg say bokk kon nag kontaan nañu rek kontaan naa Njaay jaata kontaan naa ci kontaan kaw ci kanam rek Njaay Njaay jërëjëf. ñoo tëmb yàlla nañ ci man dara xaaral ma jox la xale yi salaamaaleykum maaleykum salaam. Njaay jaata Njaay ñoo ngi ziar de ziar naa leen bu wér a wér a wér. non lii daw na yaram lii neex na de. boo defee téléphone bi mais libre da nga koy dindi wala bu dee da ngaa jege kii rajo wala télé moo tax kii bi di daw. nuyu naa leen sama doom yi nuyu naa leen. ñoo ngi kontaan ci émission bi de ñoo ngi koy teewlu Njaay waaw nuyu naa leen Sarr. ñu ngi lay ziar bu baax taal bi suñ Saliou bi waaw maa ngi dolli ziar. di kontaan lool ci sa émission bi di ko teewlu waaw kontaan naa bu baax a baax a baax. baax bëgg ay faneem waaw kontaan naa Sarr kontaan. Njaay jaata loolu yëpp yàlla na nga ci jot amiin Sarr amiin Sarr. waaw kontaan nañ trop nag jërëjëf waay kontaan naa. depuis boobu ba léegi sama yaay amul jàmm dugg rek la bëggoon sànq ba léegi na way loolu rek la bëgg dugg na léegi. ah di kontaan naa bu baax a baax a baax. waaw ñun ñëpp a kontaan kontaan naa Njaay kontaan naa. xaaral ma jox la tamit ak saa ngi ne waaw Njaay waa Njaay jaata. Njaay man la askan Assa Sarr kontaan naa. Njaay yaa ngi ci jàmm maa ngi sant. waaw suñu yaay ju baax bi Sarr yaay docteur ci biir famille Sarr ñii nga pikki ñii nga jox doom ñii nga enterré barke sëñ Fallou jërëjëf Sarr. xeeboo kenn Njaay jaata Njaay loo bëgg ci sa àdduna yal na ko yàlla defal amiin waay baax nga bëgg nga say mbokk bëgg nga sa famille waaw bëgg sama yaay ko ñun ku bëgg sama yaay dañ lay bëgg sa yaay mooy sama lépp. waaw nga sasoo ko ndamoo ko di ko tiitaroo nag sa yaay mooy suñu taaw. waaw li lay ñaan yàlla na ñu dund ba lay seetu yoonu Màkka amiin amiin ci barke Serigne Saliou Sarr amiin. ah waaw xaaral maa ngi lay jox moomu allo awa noo def ndax soxna moom mi ngi ziar. yaa ngi ci jàmm bu baax bu wér a wér a wér. ñun de kontaan nañ ci émission bu baax a baax maa leen gën a kontaan sama doom yi. boobu ba tey ñu ngi leen di teewlu kontaan naa bu wér a wér. suñu yaay ji nga xam ne taalibe Serigne Saliou la bëgg Serigne Saliou ci boppam kontaan naa am na ñu la fayee kontaan naa trop kontaan. bëgg li ma gis suñu yaay kontaan naa kontaan naa. waaw yàlla yàggal taxawaay amiin amiin waay amiin. waaw kay merci jërëjëf waay jërëjëf waay. waaw kay xaar ma jox la Xadi allo Ndiaye Njaay jaata Ndiaye jaata Ndiaye yaa ngi si jàmm bu baax ñu ngi lay teew te invité bi yaa ngi si jàmm bu baax kontaan nañ lool jërëjëf Njaay li ngeen def yombul ndax bokk baay dafa neex dëgg la de doom baay da dara dàq jógee rek yéen ñëpp ngeen jóg yal na yàlla ak borom màggal gi dooleel te kàttan amiin amiin kontaan naa bu wér a wér ñoo la gën a kontaan jërëjëf
xaar ma jox la na koy ala dañoo kontaan bokk gi yàlla da koo def sama ñi yàqu ñu ci dara sama turandoo ni di toog dëgg la kii moom Moustapha tudde dëgg la na koy aw Oumy Dia waaw dafay ñëwoon te mag ge yow lañ ko tuddee kon xam nga ni ñun suñu mbokk gi mbokk yi ko defar dëgg la ndeysaan mag ñi turandoo boobu ndeysaan ren la am bak borom Kaolack ndangaan wóor na yàlla kontaan nañ awa xanaa bi ngay yal na la bur yàlla bàyyi ak sam xel am xanaa bi ngay am ak sa doole ba sa émission bi yegg ci jàmm ak salaam nuyu ma caara nag nuyu ma ko bu baax a baax mi ngi lay dégg mi ngi lay dégg bu baax a baax waaw baax na te nekk ci jàmm jooju baax kër ndeysaan li ma wax léegi rek nee naa Olof Njaay amul lu nit amul lu ay mbokkam te dañ ne ndax diw baax na ñu ne ndax mbokk yaa ko ma te tubaar fakkaat la ku dégg sa doom baay yi ni ngay waxee te fi ñuy duggee dafa fekk ma nekk yow ci point doom baay tubaar fakkaat la nekkoon ci sa diggante ak baay parce que sa doom baay la yéen a bokk benn baay mais dafa mel ni booy xool yéen a bokk ndey ak baay booy xool sax awa ni mu mel ak baay danga naan melu ko ak sëñ Moodu ku awa wéetal nga ne man rek la bëgg ku awa wéetal nga ne sama xarit la ku awa wéetal nga ne sans défaut ci famille loolu xam nga ne yombul waaw Thiar loolu damay sant yàlla rek ndeysaan loolu yombul waaye yàlla def na ko ci man dalay ndeysaan ndax sam papa liñ naan ndénkaane daa xool sama rakk yi ma allo bokkal baay allo oui sama rakk yi ma bokkal baay yëpp ndeysaan ak a yàgg mën a defar ak a yàgg mën a bëgg nit ñi ànd wallaay ndeysaan say rakk lañ yaay seen yaay boot leen wallaay macha allah kàddu googu laa ànd ak sama doom baay yëpp ndeysaan ma bëgg leen nag ñoom ñëpp macha allah gis nga lii rek wane na ko wallaay wane na ko bu ma jógee ñu jóg ndeysaan su ma jooyee ñu jooy su ma meree ñu mer wallaay ndeysaan kon man nday ji seex laa di doon taal bi Sëriñ Saaliw dëgg la kon nii rek laa war a mën a mel ndeysaan sa famille kër ndey tuddee la doom sa famille kër baay tuddee la doom yaakaar naa ne loolu yombul yaakaar naa ne loolu yombul la Awa Daara boo ñëwee sa kër macha allah muy fees dell te mën naa ne ñi nga jurul ñoo fa ëpp waaw loolu sant yàlla la rek caara ndax kenn mënul dara yàlla rek moo man ndeysaan may sant sama dëkkandoo yi bu baax a baax ndax nag du ko riir nit nekk ak yow dëgg la ñu baax ñu ma bëgg wax dëgg yàlla ñooy dóorandoo ñooy xàccandoo ñooy defandoo lépp sama dëkkandoo yi ndeysaan ma dëkk ak ñoom muy ñoom day buso ñoom maam Mareem sama yaay faat bi faat ki ne ñoom faat Jóob ak Amet moomu nga xam ne ndeysaan sama càmmiñ la moom ñoo dëkk Amet kon samay sant yàlla rek ndax mbooloo moom du ko jóg am ko dëgg la kon dangay sant yàlla rek du ci man du ci sama am du ci sama dara waaye loolu yàlla moo koy def ci moo koy def ci ni dëgg la ma di leen sant bu wér a wér a wér loolu ngay wax na noonu samay doomu rakk lañ seen yaay teel a génn àdduna ndeysaan ma yor leen ki ci des nday mu ndaw mi dëkk Touba ndeysaan bëgg ma teg ma place xam maay kan yëkkati taawam jox ma ko loolu yombul de caa yombul jur sa taaw yëkkati ko jox ko sama ko bëggoo sama sonn yombul de allo allo oui allo waa maa ngi ziar allo naa nga soxna si maa ngi fi maa ngi ziar yaa ngi jàmm maa ngi ci jàmm bu baax a baax émission Awa Daara bi daa commencé Awa Daara waa ci nga nekk ni yaa ngi ci biir émission bi man la Ngom Ndiaye doomu baayam Ngom Ndiaye waxal ak Ngom waaw Ngom maa ngi ziar Ndiaye jaata Awa naa def maa ngi sant seen Saliou bu wér suñu mag ju baax ji yow dañ lay ñaanal gudd fan ak wér rek taalibe Sëriñ Saliou bi yàqoo dara ci famille bi yow bëgg nga ñu bëgg say rak kat ci Sëriñ Touba damaa xam ne su ma woote wala du ma gor moo tax may woote kontaan naa trop ci yow amiin Ndiaye yal na la yàlla fay billaay yàlla taxawaay bi yàgg amiin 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 ngeen fekk lépp kontaan naa trop amiin amiin Ndiaye yal na la yàlla defal gudd fan ak wér amiin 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 say rak kontaan nañ ci yow trop amiin Ndiaye waaw merci waay jërëjëf ndeysaan xam nga ne lii yombul de macha allah ma ne ko lii yombul mbokk ndey koy jur waaye nag tarkal la mbokk bàyyi koy jur ndax moo waral tubaar fakal la nga ñëw fii say doom yi bàyyi di insister di dugg di insister di dugg di insister di la woo Thiara li may wax chaque jour rek nee naa leen man aw ma noonu laay amoon noonu ndax nee naa leen duma gestu taal ba Sëriñ Sall duma gestu ndeysaan sama amee d'enfance yoo xam ne nag dañoo nekk Baxdaat muy Oumy Ngamb ak Khady Sarr macha allah Saara Ngunda ndeysaan
naaru sërif boo séeri naaru sërif bi ki ma bëgg ma ummi ngàmb ñuy xàccandoo di dóorandoo te loolu yombul bañ nekkee xale ba léegi mosuñoo xeex mosuñoo xuloo yàlla boole ñu tey bu ki amee bànneex kii jóg na bu ki amee naqar kii jóg na mooy nit ñu ànd ngor nag ndax suñ papa yee àndoon ba tey ji ñu ànd kër goo dugg tey ñii am nañ fa turandoo ñii def nañ fa nii maam Kumba Sarr suñu mag jooju tey ji mook sama rakk yaay loota ñooy wujjee du wujjam magam la rakkam la barki Seexul Xadim ndeysaan nee naa la man aw ma noonu Xadi Sarr séeri natu caat waaw ba pare wëlbatiku tamit sama man nee naa sama ñëpp ma bëgg kees masha Allah màgget séeréer ñoom biisu moom sama taaw la ndax ki la bëgg biisu door yëkkati doomam borom keeskaay yëkkati doomam ba muy xale jox ma ko kooku nee naa leen sama doom la yàlla boole ñu di ñaanal ami noxo moomu tamit jàmm di ñaanal ñëpp jàmm ku ma si tudd rek maa ngi lay ñaanal jàmm xam ne dañoo bokk ñun luñ mënta séddoo ku lim rek dangay juum barki Seexul Xaddim yàlla dooleel ñu yàlla kàttanal ñu yàlla musal ñu seytaane ak cat ak séeri aale siise boobu amiin waay waaw santaat bu wér rek li nga sol dafa rafet waaw maka na ma ñawal lii rek di nga lii maka na ma ñawal lii ak Fallou yaay aji lawbe soo gisee dinaa ko tudd sama émission bi dëgg la bi muy def anniversaire lu doomam bi anniversaire am sax boobu damaa xaw a feebar mënumaa xaw ma lu ma koy wax waaye aji lawbe li tax ma bëgg ko dafa bëgg yaayam ndeysaan tele laa toog nii di wax de dëgg la àdduna lay seetaan àdduna moo may seetaan aji lawbe bëgg na yaayam bëgg na ay fameem muy nit ku baax ma koy ñaanal yàlla jàmm ak gudd fan ak wér aji yàlla na ko toog bu muur sa yaay jooju kaala màkk mu dem te tey am nag ndax ku borom xol bu rafet nga masha Allah di ñaanal ñépp amiin waay ndeysaan dégg nga loolu ndax nag bëgg waajur rek mooy fàttaliku waajur ndax nag tubaar fakkaat la suñu yaay yi dañoo sonn suñu kër baay suñu yaay yi dañoo muñ si suñu kër baay kon faaw nag far force añ bi day ñëw ndax nag li may wax naan liggéeyu ndey pikir la ci doom doos bi yegg si na bu kenn mere kenn ku mere mere sa yaay soo duggee ci béréb ne dama ne ñu ne la may ma nga dellu ne dama ne ñu ne may ma nga dellu ne dama ne man ñu ne la may ma soo eggee laajal sa yaay noo nekkee woon ak sa baay li may wax naan tarkal la liggéeyu ndey bitig ku réglé perte laajal sa yaay liggéeyu ndey bitig tarkal la awa nga mën ci sa famille fatti lan mën sa famille kër ndey fatti lan mën sa famille kër baay fatti lan néewoo su ma doon góor ndax boo doon góor doo faj gàcce gëm sa bopp doon gaynde àdduna bi yëpp xam ne gaynde nga préparé màggal gi war a nit ñi ñëw nga bernde leen dalal leen te doo mer doo énervé wu mel ne Oumy Diop sama waaja muñ jóg mbaaco ma taar bi rek kooku këram laay wàcc conteneeru nit laa ko yóbbul mbokk ndayum koom Diop dur jóobay sa baay waaye nag tubaar fakkal la karee rey sa baay yi la ñuy jooytu noppeeku ñu naaru doy caam bi bu ma ñëwee Touba damay birale damay def lu ma neex dañ koo bañ ba sax comme mi nekkoon jëwrin ji dama ko puus léegi man maa doon jëwrin ji awa yéen ñi dëkk Touba xol bi leen yàlla may mën naa ne may ko kenn waa Caara boo gisee ñun ni ma mel nii ndeysaan damaa sant yàlla maa ngi sant sama càmmiñ loo xam ne Moodu Kolobaan dëgg la Njaay Jaata maa ngi lay sant di la ñaanal yàlla gudd fan ak wér-gi-yaram amiin waaye yan bi nga yanu Njaay yal na oyof amiin waaye bu dee seex di jaar rek nga yaakaar ndeysaan yan bi nga yanu yal na oyof amiin waaye Caara Géwél moo tax nee naa la miin naa ndaje miin naa yar dëgg la samay doom ba ñuy tuuti ma tàgguk seen papa sama càmmiñ boobu moo yor samay doom ndeysaan mosuma cee def dërëm mosuma leen a xottil mosuma leen a jox lekk mosuma leen a jox naan moo tax man leen muy Moodu Kolobaan mu yaandaak moo tax man leen war naa mën a miin yar nag dëgg la ba buñ ma indilee ma war koo mën a téye dëgg la sama doom nu mu mel tey ji xam nga ne xale ba muy xale ba léegi muy jàng ba am bagam macha allah sa yaay mosta yëkkati fay ndeysaan Moodu maa ngi lay ñaanal yàlla ci weeru màggalu Kazu Rajab gi tele laa taxaw di ko wax lépp lu sama doom yi am rek ndeysaan te teraloon la ko Moodu yàlla bu ma ko fekk ci kaw àdduna barki Seexul Xadiim soutenir na ma Caar yiir na ma bëgg na ma ndax ku téye say doom yow la bëgg lay dëgg la barki Seexul Xadiim ndeysaan Moodu xoolu xaw ma yi gisuma yéreem laaju ñu ma dàll laaju ma ndékki muy gor nag ñu bokk ndey aka jafe lay dëgg la kon man samay mbokk de ñoom ñëpp ma bëgg ñoom ñëpp la bëgg sax waaye nag kii moo ci raw ku ne am nga xarit loolu dafa leer ndeysaan Moodu ñu lay bégee di la ziar ndax nag li nga defal awa baadoola du ko def waaye du ko def mankaayit mënut loolu
nga soutenir say jarbaat defaloo ko awa nag sa bopp nga ko defal ndax nag doom ndayam te muy nàmpal da koy xool waaye mbokk nday a koy jur te dañ ne gàcce biiru nekk biir doomi nday waaye gàcce pénc nag doomi bàyyi te yow bàyyiwu ba ñëw ca pénc ma ngay doog a faj dangaa faj ci biir fi mu tànge faj ci biir fi mu nekke faj ci biir fi mu sedde ndax nag awa bu toogee ba gërëm la ba xolam jóg xamal na li ngay def dëgg la ci yow nga toog bay muur sa jarbaat boobu muy sëy nday yaasin ci barke Seydina Muhammad ñëpp fekk ko kenn ba ñëw bi màkk bi bu dee benn yàlla nga ko wormaal yàlla na nga ko wormaal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax dof du gërëm baa doola du fekke mbooloo waya yaakaar na ne lu ñëw moo ko moom awa wallaay seeni jabar baax lool jaara bu ma nee tëpp Tuuba ay famille lañ waaye kenn faaleetut kenn léegi am na jéeg yoo xam ne kenn faaleetut kenn lay dëgg la soxna Njaay fa jiitu macha allah awa buru këram sama doom bàyyi tege ca ndeysaan jawkaan yi ñoom ñëpp macha allah marem seex sama taaw yaay ndeysaan kon man samay mbokk macha allah daal sant daal damay sant daal damay sant rek lafcat waaw damay sant bu wér a wér lafcat ndeysaan dégg nga loolu moo tax ñu ne jéeg bu baax taar kaala dara jomb ko ndax nag tubaar fa kàlla ki nga bokkal nday ak baay ak ki nga bokkal baay nga gérer say njëkke jàpp say njëkke te yàlla tax awa jéeg yi nga xamante ne nii dañuy déranger seeni njëkke dañ leen di déranger ak seeni njëkke dañ leen di perturber ak buñu gisee seeni njëkke di bëgg a génne seen xol di teg ak sa jéeg ji nga wax léegi ci biir télé bi xam nga ñooñ duñ benn macha allah man jéeg bu ma am faaris nga dégg naa dëgg jéeg bu ma am rek faaris nga ndeysaan ndax xam nga dañoo jaar ci say caar doon ay te sëy dafa metti dëgg la kenn bëggul sëy tas yàlla weddi ba lay dëgg la sañoon nangu lool nag ndax ku sañoon ku ne fa nga juddoom ngay deewe nangu lool nag ndeysaan ñu am fa ku nekk cër ndax ku def lu ñaaw fenn doo fa am cër dëgg la waaye ñu am fa cër ñu sant loolu suñu borom waaye man jéeg ji ma am moom wax dëgg yàlla ñoom ñépp a baax ñoom ñépp a ma teg place lay dëgg la ñépp a xam may kan ndeysaan barki Seexul Xadiim moroom lañ ma def leen moom dangaa gën billaay wallaay dangaa gën njaay sànq nag dangaa dugg fu am solo muy ci Khady Sarr nga ne sa xarit sa doomu nday ma yëkkati sama rakk jox ko muy nattu dénk ko Aba mu nekk ci biir kër ga soppiwuñu ko njaago defuñu ko may mun a koroboro yóbbu ñu fitam tuuti réew ñu ko Khady moom dafa bëgg natt ba bu koy xool da koy tàqamti lu mu am moom la ko jox lu mu yor jox na ko barki sëñ Fallou jéeg jooju dañoo baax gën waaye noonu nga mën a mel ndax nag Awa Daaro sama nit la rek faaris ngay doon ndax junni ak dërëm la yemale tubaar fakkaat la baax gën ñooñu waa kër googu géwal duma la dagg dañ ma bëgg lay ndeysaan Pape Sarr ma nga ba Amérique sëy na bu ma gisee daf may nii la may def lay ndeysaan mooy jabaram barke Seydina Muhammad ñu teg ma place xam may kan kër googu jox nañ ma cër boo xam ne sax joxuñu ko Pape Sarr dëgg la maag Oumy Ngamb am nañ fa cër boo xam ni Khady Sarr sax amu ko fa kon maa ngi ñaanal sama jeeg jooju jàmm macha allah di ñaanal sama turandoo yi di ñaanal seen yaay ndax kat nag macha allah tey mënoon nañ maa tuddee doom tey jii ngeen jàpp naan tur wi nii ak naa waaye yéen sama jéeg yi macha allah li ma naan damaa bari turandoo fukki turandoo ak ñeent te bii yoon xam naa maamaatee caara laa koy may wala sagar bee ak Khady Diop sama yaay jooju bandi géwél lay may turandoo dégg ngeen loolu dañ koy ngeen te ndaw télé yu ndaw direct bu bari waa caara ma ne ko ndaw direct bu bari ma lay sant rek ndax lii nga def nii ku iñaan mënu ko ku soxor mënu ko dëgg neexul ndax yow danga maa gis rek bëgg ma te yàlla tax ndeysaan defaluma la dara macha allah aw ma million yu ma lay jox yàlla aw ma or bu ma lay jox waaye yow yaa ma gis rek bëgg ma bëgg sama rakk ji nga xam ne mooy sama caatu yaay muy sëñ Moodu kon may ñaan yàlla rek taraanga ji yàlla bu mu yem fii yàlla nañ toog ba di ko joxalante ci taraanga joo xam ne ñëpp dañ ciy teg seen bët waaw may sant sama papa ji nag papa Thiam mi nga xam ne sama papa la ndeysaan Thiam yaa ngi dégg bëgg ma lool macha allah teg ma palaasu doom tamit sonalu ma ñu dëkk këram macha allah muy suñu papa respecté ñu xam ñooy kan ñu ngi ñaanal ko gudd fan ak wér barke Seydina Muhammad amin waaye dangaa teg sa loxo léegi fu neex muy ci sëñ Moodu ndax sëñ Moodu dama naan ku ma xool ci moom danga may mere ragal féete day xañe wërsëg te tubaar fakkaat la ki nga bëgg danga ciy dem ba mu jeex waaye ki nga bañ it danga ciy wa dem ba mu jeex man su ma bëggee damay wane ne bëgg naa waaye su ma bañee damay wane ne bañ naa sama rakk ci njaay moom it mu am jom gëm boppam nangoo liggéey doon gaynde barke Sëriñ Fàllu Mbàkke bu wax ji néewee moom la waaye bu jëf ji bare it moom la njaay
ma lay ñaanal gudd fan ak wér gi yaram amiin nga amiin toog bay jox sa yaay ji bee màkk ak sa mag ji amiin amiin méritoo nañ ko nag amiin ndax awa bëgg na la jàpp na la fonk na la bu ma awa bëggee yaa tax bi ma lay xam xaw ma awa bi nga may bëgg barki Seydina Muhammad boobu ñi ma bëgg bëriwul boobu succès amagul boobu plateau amagul boobu dara xewul nga jël ma jàpp ma bëgg ma njaay te yàlla rek tax maa ngi koy dogu ci doolee Cheikhul Abdul Karim sëñ Modou yàlla boo gis loo ragal amiin amiin yàlla boo gis loo ragal nga fekkee lépp caare yow itam kenn du yow ma lay dogul ci doolee Sëriñ Fallu weeru Kazu Rajab gii balaa delsi ren yaa xam li nga bëgg ci sa xol amiin waay ak li nga dëggandeem yàlla na la ko sëñ borom defal ci barke yonent bi amiin waay sama xarit sama rakk sama préféré amiin kenn du waay yow ci man tubaar fa kàlla awa nga nekkoon foo xamante ne dafa baax lool parce que nag li ñu dese ci temps bi bëriwul ñu ngi ñuy signalé macha allah fi tubaari kàlla nga nekk ci ay nit yoo xamante ne ni mooy ki nga xamante ne moom nga dëkk biir këram ndax dëkk ci kër te moomoo ko dafa metti dëkk ci kër te moomoo ko dafa metti kon boo demee ba ki nga xamante ne moo la jox biir këram nga di ko gërëm rek kooku jàmbaar la waaye yow mu fa dëkk tamit jàmbaar nga kenn gënu la waaw kooku suñ papa la ndeysaan Pàccaam suñ papa la Macha mook Allah. suñ papa yi ñooy doon ànd ku ci ne tuddee say morom doom ñi am ci ay turandoo ndeysaan ñu dëkk bu rafet kooku sam papa la ma koy ñaanal gudd fan ak wér rek wallaay ndax moom lañ fi desee Macha ñu Allah. koy ñaanal gudd fan ak wér barki Seexul Xadiim wallaay tubaar fa waaw di kàlla ñaanal sama rakku papa ji tam bàyyi góore yal na xeeram bi mel ni doj amin waay wax dëgg yàlla Ndeysaan. yiir nañu wallaay fonk nañu teg nañu place taalu bi sëñ Mbàkke Soxna Lo boobu borom tayif borom jabaram yi duñu naan ndox te lekkuñu ci wallaay ñooñu suñu yaay yooyu ñu toog ba Ndeysaan. ñaanal leen ñu gudd fan amin waay di sama papa ay kii bariwut ñaari kii mag la am ak benn rak wallaay ndeysaan sama bàjjan Nogay mi nekk Touba moom ñu bokk ndey ak baay suñu bàjjan boobu ñu ngi koy ñaanal ndeysaan mu gudd fan ak wér Amiin waay, ak sama amiin. tante yi nga xam ni sama papa bàyyi na leen ginnaaw ndeysaan amin waay parce que sëñ Touba mënumaa wax sax daal ndeysaan ndeysaan ndax ñu jógee ci xol lay jóge kon taarkaala li duuf ci cin lépp nag Xaju li ci duuf ci mhm. nag bi lépp xaju ci cin li te taarkaala yaakaar naa ne gaynde géej waaye moom su ma ko invité réew mi day daal di yéen tubaar fa kàlla muy nuyu ñi nga xamante ne ñoo ñu doon seetaan di nuyu ñi nga xamante ne ñoo ñu doon bëggee li may wax saa su ne nag nee naa leen chaque jeudi su may ñëw kumba yaay bàyyi zaale génn ci kanam gi ak bopp bi tubaar fa kàlla waaye nag laaw la cat fattilan ajaa ma def nii sama jeeg bi nii la defati ndax ci def la dëkk nag sañsel ma lu rafet tubaar fa kàlla ni ma caara géwél ki nga invité sax dama koy sonal donc xaw ma ko donc du sa mais ki nga invité dama koy solal ndax ku la bëgg ma bëgg ko ku la jàpp ma jàpp ko kon ajaa maa ngi lay ñaanal ci doole Cheikhul Khadim maa ngi lay ñaanal ci doole Serigne Bamba lépp loo yootu yaa ko xam yàlla na la ko yàlla defal ndax nag kiy def lu baax dëkk ci na def waaye kuy def leneen te dëkk ci it na def tubaar fa kàlla bég nañ kontaan nañ kenn du yow waaye may nuyu sama xarit ba Fat Jaw borom Italia taarkalla yaay Fat Sarr yaay Adama ak Awa baaxkat bi may nuyu dama caam sama mag sama xarit yaay misal ca Maroc waaye yaay Aji Njaay ca États-Unis fàttilan yaay ci ko bébé ku lim jum bala doo matal ki bëgg sama mag gi jàpp sama mag gi fonk sama mag gi dama caam bégg naa la ziar la takku nga ba mel ni naanaa te xam ne fii danga fiy toog ndax Awa Sëriñ Saaliw rek la doy loo waaye yow Sëriñ Fallu rek nga bëgg lépp loo am Sëriñ Fallu la ko sama mag la may nuyu nit ñi di leen béggee di leen ziar di leen wax chaque jeudi ak ki may invité chaque jeudi ak kiy toog ci plateau bi kon Awa waaw sant yàlla mel rek gaa yi merci waa di bye bye leen ñaanal yàlla jàmm ak gudd fan Ndeysaan. wane leen kontaan naa ñëpp bëgg nañoo dugg waaye ligne bi dafa xat billaay ligne bi dafa saturé di wax Adja tamit yal na ko yàlla defal jàmm amin waay yàlla amin dooleel ko amin waay garaatam googu yal na yokk amin waay amin waay barki Seexul Xaddim Amin barki waay. borom màggal gi Amin waay. ziar naa leen kon yéen boog ñëpp beneen jour beneen émission li ci ngéwél incha allah merci beaucoup bye bye Awa Guewel